mbokk yi asalaamaaleykum daal leen ak jàmm ci seen i xibaar météo yi ñu leen ANACIM di dégtal mbokk yi guddi gi commencé nañ ko seetlu température xaw na wàcc tuuti daal di àndaale ay péex waaye nag loolu nag bokkul dara ak bëccëg bi ndax bëccëg bi moom tàngaay gu tar lañ commencé nemmeeku rawatina nag ci Ndoukoumane ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak ñaar mbokk yi suñu natal image satellitale mi ngi ñu woon ngelaw loo xam ne ba tey mi ngi wéy di jógee ca bët gànnaar réew mi ci côté Mauritanie daal di dugg si bu baax si réew mi daal di àndaale tàngaay gu xaw tar alizé mooy ngelaw lu sedd li nga xam ne moo nekk ci duggee ci géej bi daal di dugg si bu baax ci côté peegu géej bi daal di seddal tuuti dëkk yi nga xam ñoo fari ci peegu géej bi mbokk yi daañu seetlu itam ay niir yoo xam ne daañu doxoon tuuti waaye niir yi na fi mën a gën a amee solo ci fi nga xam ne moo féete ci soowu dëkk bi mbokk yi ñu xool suñu nataal bi nga xam ne moo ngi wax température yi ak ñaari fukki degré yi nga xam ne mooy température bi gën a néew bu ñu nar a seetlu ci guddi gi te loolu ñu koy amandee ci Thiès ñaari fukki degré ak benn diggante Mbour jàpp Fatick waaye ñaari fukki degré ak ñett ci Ziguinchor naka noonu Sédhiou Kolda jàpp ba Tambacounda daal di ñëwaat fii ba ci Kaffrine Kédougou ñu fay xaarandi ñaari fukki degré ak ñaari fukki degré ak juróom mooy température bi gën a kawe ci guddi gi ñu koy xaarandi diggante Ndakaaru naka noonu ci Kaolack ci bët gànnaar réew mi naka noonu ba ci penku ñu ngi fay xaarandi ñaari fukki degré ak ñeent jàpp ñaari fukki degré ak ñaar ba ñaari fukki degré ak benn ci Linguère waaye nag bëccëg moom biñ ci yegg see tàngaay gu tar lañ nar a nemeeku nañ leen ko waxee woon sax ndax ñeent fukki degré ak ñaar li ñuy xaarandi ci température bi gën a kawe ñu koy am ci Ndoukoumane waaye nag daañu seetlu ni ay niir dinañ doxantu bu baax ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci côté soow daal di dem ba ci bët saalum réew mi ci bët gànnaar réew mi mbokk yi naka noonu ba ci penku ñu ngi fay xaarandi asamaan soo xam ni asamaan su leer la daaye asamaan su leer soosu nag moo tar a tax ba daañu fa ami ay température yoo xam ne dina xaw a kawe tuuti ndax lu ko dalee ñeent fukki degré ak benn ci Ndar géej ca Linguère naka noonu ñeent fukki degré ci diggante Podor Matam naka noonu jàpp Bakel Tambacounda wàcc ba ci Kédougou mbokk yi ci bët Saalum réew mi ñu ngi fi xaarandi fanweeri degré ak juróom-benn ci Ziguinchor fanweeri degré ak juróom-ñaar diggante Sédhiou naka noonu ba ci Kolda ñeent fukki degré itam ñu amee ko ci dëkk yi nga xam ñoo nekk ci diggante Louga Fatick naka noonu jàpp Kaolack waaye fanweeri degré ak ñeent mooy température bi gën a néew bi ñu nar a nemmeeku ci bëccëg bi te loolu ñoo ngi koy xaarandi ci Ndakaaru mbokk yi li moo gën a fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañu mbégte dégtal leen ko ñu leen di xam ne ni xibaar yi ba tey mi ngi woy di am si suñu ay plateforme ñu leen di ñaanal guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf